jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku tasfiya wa tarbiya maa ngi leen di nuyu di leen ziar ñaan yàlla suñ audio bi fekk leen ci jàmm. wax ji ñu dugal waxu al-imaam az-Zahabi la ci téereem bi mu tuddee siyaru a'laami nubala muy téere boo xam ne dafa fees dell ak ay njëriñ. da caa wax ne wa ida ra'ayta almutakallima almubtadi'a yaqulu da'na min alkitabi wal ahadithi al ahadi wa haati al aqla fa'lam annahu abu jahlin. nee na boo gisee koo xam ne ilmul kalaam la yore mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy jàpp ne yàlla mënees na koo xam te doo jaar ci alquran ak sunna ndax ci xel mum rafet rek ak ay régal yoo xam ne tër nañ ko ñoom. nee na boo gisee kooka nga xam ne boole na gëm ilmul kalaam ak bokk ci waa bidaa ngay wax ak moom dégg ko mu naan la dimbale leen ñu ci alquran waaye ak ay xadiis te ngeen wax ak ñun ci xel. waaw soo ko déggee mu naan noppal leen ñu ci alquran ak sunna te ngeen indi xel ñu waxtaan ci xel mu ne koo dégg muy wax loola de booye boo xam ne kooku abu jahlin la. te nag tur wii ñu jox ko yeyoo na ko lool ndax borom bi tabaraka wa taala dafa yónni yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam wàccee ci moom alquran mu melalee ko ne leer la, melalee ko ne shifa la day saafara, melalee ko ne téere la boo xam ne dañ koo xereñee ak mbooleem melokaan yi nga xam ne jox nañ ko suñ borom tabaaraka wa taala jox na ko alquran. xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam di waxyu bu jógee ci yàlla comme ni ko alquran leeralee ne wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. wàccee nañ ci yow dikr foofu nag moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dikr dafay firi alquran itam inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. borom bi tabaaraka wa taala nee na ñun ñoo wàccee alquran te ñoo koy wattu waaye dikr fii mooy xadiisu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam. borom bi ne ko wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. wàccee nañ ci yow alquranul karim sunna wàccee nañ ci yow sunna mu nekk waxyu ngir nga leeralal nit ñi alquranul karim. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàjji ñi nga xam ne dañuy toog di wax ne ñun alquran kese lañ gëm te moom la ñuy àttewoo te moom la ñuy topp. xamal leen ne ni ko yàlla joxe alquran noonu la ko joxe sunna ala inni utitul kitaaba wa mithlahu maa. alayhi salaatu wassalaam mu ne jox nañ ma alquran jox ma leneen lu mel ni moom. kon nag sunna itam moom it ci diine ji la bokk. moo tax mu ne kon saa yoo gisee nit koo xam ne day toog buñ ko waxee alquran wala ñu wax ko xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax nit ñi naan kaale ñu waxtaan ci xel dimbale leen ñu sonnal ngeen ñu ci alquran ak sunna al imam Zahabi nee na kooku na nga yëg ne abu jahl la. mu ne wa ida raayta saalika tawxiidi soo gisee ki nga xam ne nag ab sufiyanke la buy woote wahdatul wujud di woote ne dara nekk fi lu dul yàlla
mbubb mi yàlla doo nga fi nekk di naan wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna amul xaj amul mbaam xuux ñoom ñëpp yàlla lañ wamallahu illa rahibun fi kanisati yàlla daal du dara lu mooy làbbe ba nga xam ne moo nekk ci église am ba soo gisee koo xam ne lii la fas di wax ne lépp yàlla la léeg-léeg sax mu ne alquranu shirkun alquran bokkaale la wa tawxidu fi kalaamina di wax ne tawxid wéetal yàlla mooy ñun ñu boole lépp rek def ko yàlla sufiyanke yooyu nga xam ne dañu naan yonent yàlla Muusa lam doon yeddee saamiri yi wala la ko suñ borom tabaaraka wa taala doon yeddee ci làmmiñ yonent yàlla Muusa ci alquran qaala maa xatbuka yaa saamiri nee na ñoom nañ koy firee mooy saamiri mii yow lu la dugal ci nga jël yàlla di ko jagleel aw nag rek dangaa waroon a wax ne lépp yàlla la ñoom noonu lañ koy firee dem nañ ba yegg sax si ne firawna kàccoor ba mu waxee ne ana rabbukumul a'la nee nañ loolu yi mu waxoon wax la joo xam ne nii dëgg la waaw ana rabbukumul a'la ñooñu kuréel lañ boo xam ne ba tey jeexaguñ fi sunum réew sax am nañ fi ñoo xam ne soo leen waxee ñu ne la lépp yàlla la léeg-léeg nga ne baay ñu ne la baay amut yaay nga ne yaay amut nijaay nga ne nijaay amut loolu wax ñu ne la loolu amut lu am ñu ne yàlla la ñu ne li fi nekk ci àdduna bi yëpp lépp yàlla la loolu di pas-pas boo xam ne bu yées la imaam Zahabi nag mu ne soo gisee ku mel noonu yaqulu da'na min an naqli wa min al aqli nga xam ne boo waxee moom mu ne la waa dimbali leen ñu waay ci ay yàlla nee na yonent bi nee na ak am xel mu rafet ak nangam dimbali leen ñu ci yooyu wa haati zawqa wal wajj nga indi mos ñu naan la affaire bi ki ko mos a ko xam mbir mi boo ci dugg doo ko xam mbir mi secret la affaire yi mbóot la il faut nga tëju il faut nga uti ab sëriñ il faut nga def nangam dégg nga yu mel noonu ñu di la ko wax mu ne faalam annahu iblis sooye boo xam ne waa ji iblis la qad zahara bi surati bashar kii de dafay ñëw sol mbubbum nit waaye moom iblis la boo yeboo nga xam ko ndax kat jullit su bañee ne duñ ko wax alquran wala sax muy saboté alquran comme la waaja doon wax ne sufiyanke ba doon wax ne alquranu kulluhu shirkun wa tawxidu fi kalaamina mu ne alquran yëpp bokkaale la tawxid mooy suñu wax waaw mu ne ku mel ni boo ko gisee kon jàppal ne iblis ñëw na ci sab jotaay dontu nag gis nga ko mu sol yére xamal ne daa sol yére nit rek waaye jëmmi iblis la amee aw xat xalla fii wala nga yëg ne boog iblis moo wàcc ca moom maanaam moo dugg ca biiram mu ne fa in jabunte minhu faharub wala faharab nee na bu fekkee ne da nga koo ragal mu lëntal la yàq sa diina yàq ca pas-pas dawal nga sori ko waaw su boobaa dawal nga sori ko te nag loolu day am waa bidaa dafa bokk ci usulu ahli sunnati wal jamaa mooy daw waa bidaa bañ di toog ak ñoom bañ di déglu seenu waxtaan ci diina waaw ngir balaa ñoo yàq sab xol moo tax mu ne fa in jabunta minhu fahrub soo ko ragalee boo yeboo nga daw jógee foofa balaa mu yàq sa pas-pas wa illa fasrahu wabruk ala sadri wala su dul loolu nang ko daane yenul ba ci kaw nga dóor ci suuf noo koy defee alquran ak sunna nga koy yenoo dóor ko ci suuf wabruk ala sadrihi nga goor ca dënd ba nag su ko defee boo daanee ba nëpp nga yëg ca kaw dënd ba waqra alayhi ayatul kursi waqniqhu su ko defee nga jàng ci moom ayatul kursi yu nga daal di ko xoj nag waaw nga daal di ko xoj kon nag lii lu am solo la kàddu yu am solo la yoo xam ne al imam Dahabi rahimahullahu taala daf ñu siy jàngal nu ñuy jëflanteeg ñii nga xam ne duñ bëgg a dégg alquran ak sunna seenim xel ak lañ jàpp ne mos nañ ko loola moom la ñuy jiital walis alquran ak sunna hada
sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.